mbokk yi képp ku bëgg wér gu yaram ci sa jëmm ci sa ruux ci sa xel fóot say bàkkaar laabal sa xol ba mu set wicc yàlla bëgg la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg la nit ñu baax ñi bëgg la ku la gis sopp la yàlla teggil la say problème boole la ci ibadillahi saalihin mooy ña nga xam ni seytaane amatul ci ñoom accès mbokk mi loolu lépp soo ko bëggee bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy def dana tax doo ñàkk dana tax borom bi muccal la ci yoonu siraatal mustaqim yàlla dana barkeel sa dund yëkkati la jaahir ak baatin yow mi bëgg mucc ci njàkkare àdduna ak alaxira leeral sa bàmmeel diisal sa balance loolu lépp soo ko bëggee mbokk mi baril di julli ci seydina muhammad alayhi salaatu wassalaam